auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmahin wa man tabi'ahum bi imaanin wa islaamin wa ihsaanin ila yawmi din. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yoonte bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, maa ngi nuyu mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe yëpp, ñaan yàlla nuyoo bi fekk leen ci jàmm. ma bëggoon a am ay kàddu yu yëkkati rek ci mbir mi nga xam ne amoon na fii ca fan yee, mooy collaboration bi nga xam ne doxoon na ci diggante Hizbut Tarqiyyah yi ak Jaami'a Moustapha, mooy école bi nga xam ne Cheikh yi ñoo ko moom. mu mel ni lu xawoon a indi coow ba ñu ci bari di ci àddu. ma am loo xam ne nag dama ko ci bëgg a moytuloo nit ñi. loolu lépp nag mi ngi jëm ci pexey wahabit yi ak seenu ràmbaaj ak seenu danse. mu mel ni ñoom dañoo xaw a yàgg am ak siid yi problème boo xam ni ñoom dafa bokk ci seen woote bi fay gi leen fay ñuy fii nii ñuy woote ak di génn nit ñi te leen gëm di leen dugal ci seen pas-pas yu bon yooyu. ñoom wahabit yi dajaa bokk fépp foo xam ni siit ma nga fa te ñoom ñu mën faa dugg, ñu fexe bañ seen njàngalem siit yi Cheikh yi yàqu foofu, wala fépp foo xam ne amu fa doole ñu fexe ba bu mu fa am doole. ndax ñoom ñu nekk Sénégal di woote siit yi am doole Sénégal, loolu ñoom arrangé wu leen, day yàq seenu woote, day wane ni ñoom ay maam ñi ngi tàmbali di néew doole. te ña leen ni fay wala ña leen di liggéeyloo ñoom wahabit yi buñ gisee ni siit yi ñu ngi tàmbalee collaborer ak suufi yu mel noonu, loolu mën naa indi jafe-jafe ci liggéey bi ñu leen defloo, ci xidma bi ñu leen defloo ñoom fii ci réew mi ak feneen. moo tax nag bi problème bi amee, ñoom ñu ci bëree bëri def nañ ay vidéo di moytuloo nit ñi, di moytuloo murid yi siit yi yu mel noonu. moo tax ñu war a xam ne li may wax toujours ne wahabit du diine, du mbirum diine, mbirum politique la. wahabit yi liñ yàq suufi yi ci dañuy jaamu ay jaamukatu xërëm lañ, ay jaamukatu bàmmeel lañ. dañuy def seeni sëriñ comme ni ñuy def yàlla, ba àtte ñu ba dëkkaloo ñu safara ngir ay pas-pas yu bon. buñ demee ba ay wahabit di def vidéo di moytuloo suufi yi ñu collaborer ak siit yi, ndax loolu jàpp ngeen ni maanaam lu yoonu maanaa la? ndax ñoom kàmm gi fi ñu dugal siit yi ñun foofu la ñu dugal. kon nan lañu mën a wëlbati ko di ñu moytuloo loolu ñoom? kon da nga xam ne yëf yi alaa foo nga xam ne yëf yi kon du mbirum diine, mais mbirum politique la moo xam ne seen intérêt, ñoo xam ne collaboration boobu bu amee du seen intérêt te daf leen yàqal, moo tax ñuy yàq seen der. nga ne bu ñuy wax ñoom sax kàddu yu ñaaw lañu yëkkati, kàddu yoo xam ne waxuma la jullit ak jullit waaye doomu adama sax kenn warut a jàkkaar moom di ko xas, di ko jël tuuma yooyu di ko teg ci kawam. ndax loolu sañaadu ko ay maanaam xas nit, tuumaal nit yoo xam ne ëpp naa sax tudd ci làmmiñ ak yu mel noonu. kon man jàpp naa ne ndëgg sorox googu noonu ñun war nañ ko moytu, waruñu ñu ko tegal. ndax ñoom liñ bëgg mooy fexe ba ñun bu ñu yàqee dellu siit yi ak cooyee fi amoon ci ñoom suñu diggante ak ñoom ci jamono jooju noonu, ñoom ñu fexe ba ñun ñuy wax ci siit yi yàq suñu dër, naan nañ leen war a moytu yu mel noonu, te ñun ak ñoom amuñu benn jafe-jafe. suufi yi ak fu ñu mën a nekk ci biir Sénégal ak siyaan yi amuñu benn jafe-jafe. ñoom ñaata lañ gëm, ñun ñu ngi ci lañ gëm. ñoom kay ñoom wahabit yi ñoom la ñuy moytuloo suñuy doom ñu jàng ci seen école, jàng ci seen dara, dañ leen yàqal, dañ leen yàq. koo xam dafa def yàlla nit, daf ko mu am jëm, am ay lépp li nit di am lépp mu am ko, kooku la ñuy moytu. kooku mooy jël ay wax yu bon di ko wax ci kilifa yi, di ko wax ci suñu sëriñ si ñanga ma nangam, ñoom la ñuy moytu.
léegi nag ñoom dañoo bëgg a jël xeexeñu utiliser ñu xeexeñu siidi xeexeñu siidi ñoom loolu lañ bëgg bu ñàkkee suñu dara ñun ñu tàbbi ci pièce boobu ñun tam ñuy waxaale naan nañ leen ñoom dañoo bon nangam te fekk ñu nag ñu amuñ benn jafe-jafe nag amuñ benn jafe-jafe kon loolu mbir la moo xam ni lu ñu war a bàyyi xel la ci wahabi ji ñu ne naan ku sa wujju di sëlam doo set ñoom benn matuñ seede ci siidi matuñ seede ci ñoom bu dee am na lu ñuy bàyyi ci ñoom wala lu ñuy jàpp du ñoom ñoo ñu koy wax waaw te wax gi it bu wahabi bu toogee di moytuloo suuf yi ab siid war ngaa jàngat yow wax ni lii lan moo tax mu koy def ndax ñoom ñaar ñëpp dañoo d'accord ci ne dañuy def dañuy wax ci ne ñoom ñaar ñëpp ay pas-pas yu bon lañ yor ñaar ñu yor pas-pas yu bon nag xanaa bu ñu àndee warul la war a jaaxal yow loolu nga wax ñaar ñu am pas-pas yu bon yi bu ñu àndee kon war nañu mën a ànd kon boo jël kenn ki di moytuloo ko kenn ki kon yow loolu ak maanu te ñu naan ñëpp benn pax bi ñu dugal benn la kon loolu it yaa loolu moytuloo nit ñu bañ a tàbbi ci pièce wahabit yooyu noonu luñ ciy wax ñun suñu biir mën nañ ko wax li ñu war a bàyyi ak li ñu war a jàpp ñun mën nañ ko wax suñu biir waaye jëmmi wahabit ji di ñu wax di ñu orienté ak di ñu utiliser ak di ñu tegal ay ndëgg sarax yooyu moom nañ ko jiima moytu te bañ leen a déglu ci yooyu man nañoo déglu suñu bopp wala suñu ñu bokkal pas-pas wala sukkandiku ci suñu xam-xam waaye déglu leen moom ci seen der yi ñu yàqal yu mel noonu loolu pièce la boo xam ne maa ngi koy moytuloo ñëpp ndax ñoom loolu seen mbir la maam jaxase aw nit jël kii taf ko ci kii jël kii taf ko ci maam jaxase aw nit bañ xuloo wala bañ àgg fu sori ci ay xeex yu mel loolu seen mbir la wala amoon ci lu noonu nekk ci ay kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu